maa ngi dénk njaboot yëpp fu nu mën a ne te di ci jiital sama jëmm ak bokk jullit yëpp nañuy góorgóorlu ci ragal yàlla nañuy góorgóorlu ci maandu nañuy góorgóorlu ci rafetal nañuy wattandiku werante rawatina jamono yi ñu toll werante wi bari na lool ba dem lu doy waaye ku xam ne loo wax danga ko waxaat danga wax loo xam te noppi réew mi yàlla fi yàlla def jàmm ndax kat amuñu mel réew mu mën a demaat ay moom ku ko xamut dong moo koy ñoddi kon ñi ci kaw ak ñi wut a dem ca kaw nañu dellu si seeni xel te xam ni adduna day romb te day jàll te dara amu fi solo te lépp dañ koy def ci wax ëllëg te kenn ku ne gis nga bakkan bu rot suñu borom dafa wax yonent bi dafa wax ni benn bakkanu doomu aadama nga fexe ba mu rot mi ngi maana woone nga dañal adduna jëpp loolu dafa mat a baxee kon bakkanu doomu aadama bu rot ku ca doon am benn responsabilité xamal ni ëllëg danga ko lay ak sa borom te léegi moo xam ne ca kaw la moo xam ne ca suuf la moo xam ne ca diggante ba loolu nañ koy bàyyi xel kenn ku ne na dellu si xelam xam ni réew mi nekk na fi lu yàgg te dikkoo fi da nga fi jóge lu yàgg réew mi nekk boo xamee loolu rek da nga rafetal génne suñu bopp yi ak xel génne suñu bopp yi ak bëgg adduna te defaraat jikko yi waaw defaraat jikko yi am na solo lool ñiy jiite ca wàll bu mën di doon nañuy defaraat jikko yi ñuy xëccoo réew mi nañu dellu si seeni xel kenn ku ne ni ma ko waxee léegi réew mi na fi nee na fi lu yàgg te di ko fi da nga fi jóge lu yàgg réew mi na fi kon kenn ku ne nay góorgóorlu ba lay indi aw fitna lay indi ay doo ko wax doo ko jëf doo ko meral kenn ku ne nag yaa gën a xam sa bopp ku ne xam na lam def ku ne xam na lam def jaadu na am jaaduwut kenn ku nekk boo delloo ci sa xalaat doon la ci sa xel da nga xam loolu waaye ku ne na bàyyi xel da nga taxaw yàlla ko jàpp ne ma doon wala bindoon soo ko gëmut it xamal ne bis dana dikk sa ñàkk gëm góor gii wala muy doon looy sikki sàkk mu nekk lu set wecc lu leer nañ loo xam ne boo ko làmbee daj ko te kenn du mën a dox sa diggante ak sa borom fii kon ñëpp nañ maasi delloo si seen xel di def luy jur jàmm di wax luy jur jàmm jàmm dees di def lu koy jur dees di wax lu koy jur dees di meloo lu koy jur ñi nga xam ne aw ay safaan loolu rek la kon lu mu doon nañ koy seet yàlla bu baax ñi war a wax ku mu mën a doon ndax ñu bari boo waxee ñu ne kilifa yi dina wax waaye nit kenn ku ci nekk am na lu la wax responsabilité bi warul kenn wàcc kenn ku ne am nga ci wàll ba ci ka jàpp ni mu gën a suufee ku mel ni man war ngaa seet na nga xamante ni boo ko defee donte kenn la ci roy wala boo ko waxee nit kenn ñu dégg ko bul tàyyi ca wax loola waaye bu ne su ma waxee kenn du ko dégg déedéet deel wax waxu jàmm di jëf-jëfu jàmm ndax jàmm kat la koy sabab mooy di ko ñaan ak di ko sabab lay tax jàmm am mooy di ko ñaan ak di ko sabab bari na leen boo waxee ñu ne réew mu diw tëdd fa wallaahi boo demee Égypte la fa tëdd ci ay wëli yu kenn xamul lu tax boo demee Tunisie noonu boo demee Libye noonu boo demee Iraq noonu fu ci ne ay wëli yu kéemin ñoo fa tëdd waaye wëli yooyu jóge nañ fi wuy ci nañ yàlla adduna nun noo fi des ñoom liggéeyal nañ yàlla ba yàlla gërëm leen muy ji yàlla kenn nekkatu bi ci adduna loolu nañ ko xam réew mi nun noo fi ne nooy jub di jubal di wax lu rafet di jëf lu rafet meloo ko sunu adduna jag nun noo fi des ñoom liggéeyal nañ yàlla ba yàlla gërëm leen yoonu ñu jaaroon ba yàlla gërëm leen yi firal ko wàcc dem kon ñoom wuy ji nañ yàlla ña nga fa yàlla di leen teral seeni jëf gërëm leen kon nun ñii ñoo fi des te kenn mënut a génn réew mi di jëggaani fenn bala ngaa xam fitna dëgg da ngay seetaan télévision réew yi fitna am tey kan ci nun ñi moo waaj génn këram ànd ak soxnaam lemu mat laam téye di waaxu jëm fan ñuy woote ay xamuñu li ñuy woote de kiy def ngir nit ñi di def ay it xamut li muy def loolu nan ko ba xel bu baax ay baaxul fitna kenn du ko wut te fitna ay du yem ci boppu borom mooy tax ku seen ay di dikk bul toog fa nga toog naan man day da sama yónni ko ah kay koo man di doon rek saw yoon bi ndax mën ngaa dem ba mu laal mën ngaa dem ba mu gari ko kon lépp luy def luy sabab jàmm nañ koy wax lépp luy jur jàmm nañ koy wax kenn ku ci nekk nag xam nga la nga def ba tax fitna di am kenn ku ci nekk xam nga la ngay def ba yëngal fitna
kon ñëpp nañu delloo si seen xel ku ci dut ab jullit sax war naa delloo si xel loolu defoon naa ci waxtaan wu yàgg ci wàllu googu nit ki gëmut dara sax xanaa war naa am ay njaboot war naa am ay soxna mu bëgg boo liggéey bu fi jógee ñu ne diw kat def na fi loo xamante ni tabarkaal kon ñiy wut nañ wut wutinu rafet ki am na téye téye nu rafet te bu yàlla dikkee mu xam ne lii ci ay loxo la jóge woon ñëw ci loxoom xaw mu jóge ci loxoom dem ci yeneen i loxoom loolu du mën a ñàkk nit lu waaye am dénkaane la liñ ne dénk nañ bis danañu tënk liñ kon xam kon réew mi nañ ci sàmm jàmm te di ko ñaan xam réew mi ñëpp ko bokk bu ci kenn xeeb boppam man mii bi ma tàmbalee am ay facture courant facture ndox laa xam ne man kat nekkati ñi ñuy tabax réew mi laa bokk bis bu set ñi dama dagg ay TVA nangam pour cent sama xaalis bi sa dem kon li ñuy tabax lépp ci laa bokk kon wóoroo taxaw rek di seetaan waaw kon réew mi nag fi mu ne manqué na lool li ñuy wax société civile bu wér waaw te loolu dina ko waxee léegi kilifa yi diine yi ñoo ko man waaye kilifa yi diine yi defe naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lim jàngale te indi te ba fàtti ko indi dafa wax ni borom xam-xam ñooy wutaako na yonent yi fii jaxasoo wu na buur waaye heure bu jaxasoo buur na ngeen leen waxtali dana bëri kilifa diine kat na ma waxee da ngay xam xel li ni kii moom buur a ànd loolu kilifa diine du ko def ndax li leen buur di jox lépp bu leen neexee ñu ne ñoo ko moom bu dee xew-xew diine bu man di doon la ca buur di taxaw seen alal doom na leen delloo si jurul ñàkk sa ngor jurul ñàkk sa diine lañ war a def mooy képp ku wàcc aw yoon ñu ne la yow yaa wàcc yoon ndax ñoom la nit ñi àndal ñoom la nit ñi jox bopp ñoom la nit ñi déglu kon ku wàcc yoon rek nañ ne la saawaay ak lu mit ak lu leen kooka defal yaa wàcc yoon bu dee ka ca kaw la ñu wax ko bu dee ñi ci suuf lay bëgg a wute nu ñu wut wute it ñu ne leen nii ngeen di wute kat du nii leen di wute waaye tey boo seetloo dégg naa ko doon waxtaan bëgg dem ci télé bi analyse bi ñu def bu am solo ndax dafa wax ne kilifa yi diine ñoom ni ñuy gisee arme ni ñuy gisee seen nattuwaay bokkuñu ndax mu ni ñoom ni ñu déggee démocratie ba nga xamante nit mën naa taxaw ngir démocratie sax moom mu mën a joxe bakkanam yi noonu kilifa diine moom ngir bakkandoon gis nga ni ko yonent bi jàngale kooku dara jël lu ko ci ëdd la fekk ne fi mu ne kilifa yi diine yi ñoo war a gën a informé wu ñëpp dañoo war a xam gis nga Iran boo demee ayatullah gis nga Iran boo gisee muy réew mu dëgër la ko waral mooy ayatullah bi xamee nañ bu dee xam-xam la fànn bu jël da koo xam ba géeju ca ba fees ca dell ni réew mi doxe da koy xam lépp daf ko war a xam fii ne kilifa diine dara wur ko ump ci ni réew mi doxe daf ko war a xam lépp même constitution bii ñuy wax dañ ko waroon a jàng ñoom ba xam nekk société civile yi wér ku ko nar a wàcc ñu ne taxawal du noonu nga xam ñoom nit ñi leen fi nekk duñ far fenn noonu la kilifa ku fi ne rek nga xam ne yàlla ko fi teg àndal ak moom ci dëgg àndal ak moom ci njub bul ca jaay sa diine bul ca jaay sa bopp waaw waaye lu mu war a umpale amul ndax képp koy xam yaa ngi tabax jàkk wala ngay tabax jumaa wala ngay def leneen tey bii ñoo lay jox sëñ bi sëriñ si ñu ci bari liggéeyulu xëy toog ci seen client dong la ñuy def nit ñi fekk leen fi di leen joxe téeméer ci ñaar téeméer ci junni ak leneen kooku soo waxee bu fit na dee am nga taxaw di xoole waaye yaa ciy gën a sonn de kon danoo war di wax kenn ko ci nekk nag waxuma kenn bàyyi kenn ba ka gën a tuuti nga xam ne boo waxee sax kenn déglu la da ngaa war a wax waaye wax nag da nga koy teg ci xam te bañ koo teg ci ak làmbatu xam li ngay wax mbir xam na nga koy waxee te bañ caa seet kenn ku dul yàlla loo war a wax bul xalaat naan su ma ko defee li ma daan am sama passeport diplomatique yi sama lii sama laa déedéet yàlla mi la bind sa wërsëg doo génn adduna mukk ci ko sa wax ba mu jeex kon dañoo war a xam dëgg xam yépp ñu xam ko xam ko wér nekk si société civile wér bañ a far fenn nag man de suñu borom laa koy seeral yàlla na ma itam seeral na ni réew mi bu ko yàlla jox rek yéen naa faruma fenn ba fii may waxee yow ndax man xawma ci kenn jaxasoowuma ci kenn ku ma ci jaxasoo nag ba xam ni kii ku jub la ku dëgg la ni ma xamee saa bopp yii man damaa jël sama responsabilité bi engagé bu ko doon kenn dong doon wootee ma xam ni moom ci dëgg laa àndoon ak moom
waaye man lépp lu may wax yàlla dong mooy tax ma di ko wax kane ca kaw ma yéene naa ko ko lool fekk yàlla ko koy jox kane ca suuf it bu ko yàlla joxe yàlla ko jël te mu ànd ak jàmm te mu jig nu nun ñëpp waaye képp koo xamante ni kilifa diine nga nii ëllëg Iblis daan def gaa ñu baax ñëpp daan ko def war nga wax neutral waaye nag am na fa réew bi koy dugg te seen njaboot doom dëkk fa te kenn mënut a gental réew mi jëm fenn deel wax ak ña yore waa man ngaa bañ a far fenn nag loolu lépp nag la koy waral mën a wax dëgg te ci bari loolu lay tax nit ki man ko mooy yu bari nga di fa dellu man daal lu baax bëgg naa ko maa ngi koy jéem ngir yàlla fu waay baaxee wala nga di fa baaxal man sama xol set foo mën a bokk tarixa boo mën a bokk bu mën a islamique boo mën a bokk daal bu say jikko rafetee nga yéene ñëpp jàmm di wax lu jub di def lu jub man daal sama xol set na ci yow te maa ngi ñaan yàlla suñu borom saxal la tam nañu génne ci suñuy xol ak parparlo ku yàlla jox na ko ko ñëpp yéene te yàlla rek tax réew mi kon nag yàlla def yaa koy dalee jaar yàlla na fi yàlla doole def jàmm yàlla na fi yàlla doole def jàmm yàlla na fi yàlla def na koy ñaan te di ko sabablu te yàlla rek tax kenn ku ci nekk lépp lu mu man ci ñaan la koy def ndax ñaan mën naa wëlbati xol ku namoon ab safaan ba yàlla wëlbati ko mu def ko wiiw waaw ndax nit mën na yóotoo noo xam ne na mu ko yóotoo di noona ah man ngaa ñaan ba xelam jël si man ngay wax lu baax it ci yàlla ba xelam jël si nit ki noonu it ki téye loo xamante lu war a joxe la nangu koo joxe it man ngaa wax man ngaa ñaan ba yàlla wëlbati ko man ngaa wax lu baax it ak lu rafet it ba xelam dellu si mu doxal la nga xamante ni mooy kon réew yàlla def jàmm te demoon toog ak sutura bis bi nekkaat sunu kanam muy cant gi maa ngi koy fàttali bokki tari bi yëpp ak bokki jullit yëpp ñun ñëpp nu maa sa waajal ko ñun ñëpp ñu maa sa bàyyi ko xel tey ñaan suñu borom fekke loolu ko at yu bari lool noo ngi sant nag ñi nga xam ñoo jiite liggéey bii muy Cheikh Yahya mi ak daayira bi nekkal fii ci Kër Mbaye Fall ak mbooleem taalibe murit yi ñu ko àndal ak day yi ci jàpp yëpp ak jullit yi ci jàpp ñëpp xam naa cant yi kon dana ko joxe ni mu gën a rafet waaye kenn ku ci nekk na nga ci taxaw suñu borom gis na ko li ci suñu borom dalee lépp ci ay yàlla na ko suñu borom bi subhanahu wa taala boo ko defal werante bi daal nañ koy wattandiku kenn ku ne boo waree xëy liggéey xëyal liggéey boo waree xëy jàngi xëyal jàngi boo waree xëy jàng nañ dama jàng nañ ku ne daal la war def boo xëy nekk te nga nuppi te maandu su woote jotee dama nga woote ci jàmm seet ka la doy nga tànn ko ci jàmm te dellu sa kër ci jàmm loolu daal mooy lu ñuy wut ak kana ca kaw ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lam def xam na ko kana ca kaw xam na leen def ña ca suuf xam na leen ñoom ñëpp xamante nañ ñoom ñëpp nag noo ngi ñaan ñu delloo si seeni xel xam ne réew mi ne na fi lu yàgg te niw ñu danañ fi jóg lu yàgg réew mi ne fi te kenn ku ci nekk la ngay def ci nekk li doon lu wut nit nag war ngaa ko ba sa gannaaw lañ cay nekk lépp nekk lu rafet yàlla na sa borom dimbali te kàttananu te musal lu juree ak ñaan ñoo jëfal ngistal mbaaxam ak yërmandeem taw fi asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi jéggulu ñëpp nag di balu ak ñëpp tey sàkku ci ñaan ñëpp tey ñaanal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah